Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi baykat yi nag daal di toog ci toogub jaaxle ndax nag seen i jafe-jafe yi nga xam ne amagul benn saafara benn yoon nawet bi di tàmbali ci diwaan bu Saloum te ba léegi gisaguñu jiw te nag li ñu daal di gis daal mooy nguurub Sénégal lu toll daal ci téeméer ak fanweeri million moom la daal di tekk ci campagne yu ren jile ca beneen wet ba tamit nag jigéen ñi ñoom ñu ngi daal di joytu ne mënuñoo jotee nag ci suuf soo xamante ne bi mën nañoo sóobu ci ab mbay ndax nag jafe-jafe googulee ñu ngi ko yàgg di ko dund ci biir réew Sénégal saa suñu soxlaa suuf ngir bay daal dañ leen koy faral di leen ko luwee ba tax na ñu ngi daal di sàkku ngir ñu am suuf suñu moomal seen bopp daañ ca dikk ci biir xibaar yi mairie bu Kaolack sóobu ci liggéey jëm nag ci waajal nawet bi ci diwaan bu Kaolack tàmbalee nag wàqi canal yi fatt fépp foo xamante ne bi ndox xëy na daf fay jaar ngir mën a sonal askan wi waaye tamit nag defaraat quartier yi nga xamante ne bi tamit nag ndox dafa leen di faral di leen sonal ci seenu melokaan daañ ca dikk ci biir xibaar yi waajal examen ren ji la nag ci diwaan bu Kaolack tax nag ñu amal ca CRD ca makaanu gouverneur bu Kaolack nag lépp ngir waxtaan jëm nag ci wàllub examen yi ci centre yi nan nañuy jàppale ndongoy ba ci ñi nga xamante ne bi amuñu këyitu juddu ngir résultat yi mën a tukkee ci examen yi mën a yemb lool daañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca noppee daañ ca toftal xibaar bi ci réew ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndar keppale ko li ci yéene kaay yeeg Seydina Omar Cissé mbokk yi la bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxir la tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon na xibaar yi ak Mariama Ba bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di talaata fukki fan ci weerub juin atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom njàppalu ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yaatal week faram fàccee bi diwaan bu Saloum tàmbalee nag taw bi nga xamante ne bii ñu ngi ci dugg ci biir nawet bi baykat yi nag jamono ji dañoo daal di toog ci toogub jaaxle ndax naka la ñuy xaar ba léegi gisaguñu ko mu jëm nag ci jiw bi nga xam ne moo war a bàyyeekoo ci nguur gi ngir ñu mën a tàmbali nag seenub mbay ba tax na nag ñu nga cay daal di jukki di ca joxoñ baaraam ki nga xam ne moom mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu pa mbay meek Cheikh Tidiane Diagne. nawet bi tàmbali na fii ki diwaan bu Saloum nag baykat yi jamono ji ba léegi seen ñaxtu jeexagul ak jafe-jafe yi engrais ak semence di ab doléance boo xamante ne bejjiwaat na ko ci suñu waxukaay moom Ibrahima Thiam bokk ci syndicat cultivateur maraîcher yu Sénégal. état bi li nga xam ne moom la waxoon tey France daal di xëddeen ndax moo taxawoon de 7 soins yëpp dana nekk ministre en place ba léegi notification yi sax mataguñ ci place ministre de l'agriculture bii du ministre de l'agriculture dara dama ne ndax wax la fi nekkee wax yoruto monde rural kon nag buñ tolloo ci waxtu wi ndox wàcc fépp gisuñ jiwu gisuñ engrais tey ñu ne dañuy defar jiwu ñi war a wàcce jiwu yi ñan la fan lañ koy wàccee ak nan lañ koy wàccee engrais bi fan la war a wàcc ak nan lay wàcc ak nan lañ koy wàccee waat kon nag lu mel noonu su amee suñ njiitum réew dañ koy wax ne ko mënut ku yokkutoo dolli ñeex 10 milliards yi nga xamante ne nag nguur gi yokku na ko ci budget campagne bi ñeel 120 milliards yi nga xamante ne moom la ñu amoon ci at mi ñu génn taxul benn yoon jafe-jafe yi baykat yi di dund ci wàllug koom-koom daal di wàññeeku. mënta dolli 10 milliards ci liste bi nga xam ne moom tey moom lañ daan joxe jiw muy 130 milliards lañ doon jox baykat yi gën a wàññeeku loolu fan la xaw 130 milliards tey Kër Madiabel manqué 50 tonnes Kër Mandongo manqué 50 tonnes gerte c'est 130 milliards kon ñoom fan lañ 130 milliards yooyu dugg. leneen lu ñuy ñaawlu ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo nekk ci fànn bi mu ngi jëm ci jumtuwaayu xarale yi nga xamante ne atum ren moom la ñu dugal ci mbay mi. lu ëpp ci jafe-jafe yi lii moo ko indi di ay kàddu Ibrahima Thiam. buñ ne dañuy tem ci 15 communes département Nioro ñu tànn 9 ne dañ koy digitalité dama ne xanaa ñoom xamuñ lan mooy digital wala dëkk boo xam ne amoo courant amoo yoon amoo fenn fuñ la mën a yóbbul amoo téléphone naka nga ne lañ lay digital ci mbirum jiwu dama wax ne loolu mooy li nga xam ne tey jël biñ gën a daanu te di ko faraatu jël boobu moo ci raw kon nag lii ñu jublu ak lii ñuy def waruñ ko war a commencé Tivaouane ak Nioro kon nag ñun ànduñ ci tey ànduñ ci suba te gërëmuñ ko tey gërëmuñ ko suba dama ne nañ ñu wàcceel jiwu mu taxaw ñu gis ko mën koy jënd jiwu wi ci téléphone lañ la koy joxee mu départ message bi jógee ministère ñëw ci commune bi xool ko vérifier ko mu delluwaat ministère yónnee xaat bu fekkee courant coupé wala borom amul connexion wala borom amul téléphone bu am connexion kañ lay mos a jot jiwoom dama wax ne bépp jiw wuñ daan joxe mu am tardement bu ren bii moo ciy raw. engrais jiw ñaxtu la jamono ji ñeel ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci fànn bi ñu ne lii nag mën naa indi ay njeexital yu neexul dara ñi nekk ci secteur bi bu ñu tollee ci jamonoy góob ak deqi.
Samba Gaye DRDR bu Kaolack moom nga ñuy daal di xamal taxawaayu nguur gi jëm ci wàllu jiw bi ni ñu ko nar a séddalee lépp daal di nay yemb ngir ñu mën a sóobu ci campagne ren ji ñu teewlu ay kàddoom. waaw macha allah motuwaay yëpp jël nañ ko li nga xam ne moom la kilifa yi dogal mooy surtout ministre agriculture mooy def na ay circulaire yu ñu sant ni ñun yi nga xam ne ñooy ay ndawam jaarale ko ci gouverneur yi nañ taxawal kuréel yi nga xam ne ñoo war a saytu jiw bi nag ñu ngi koy saytu ci région bi di ko saytu ci département bi di ko saytu ci arrondissement yi commission yooyu nga xam ne ñoom ñooy fexe ba nga xam ne jiw bu ñëwee ñoo koy réceptionné xam li jiw bi ndax baax na wala baaxul wala d'accord nañ ci yooyu yëpp taxawal nañ ko am na sax ay camions yu bees yoo xam ni camions yu commencé yegg si di décharger ay engrais fekk si aussi jiw bi nga xam ne ay opérateur ñoo ko jëndoon denc ko ci ay magasin di ko war ko jox baykat yi donc lépp yemb na pour incha allah ñu dem ci campagne agricole maanaam nawetu jàmm ak salaam incha allah loolu du am ndax boo solo ni ki li daaw commencé gu ñu woon di jaay jiw bi te wax naa si suma wax ne jiw bi am na ci ñoo xam ne jot nañ ko commission yi taxawal nañ ko baykat yi ñu ngi koy jël si kon loolu lu ci am solo la engrais bi aussi mu ngi ñëw bu baax kon lépp loo xam ne li yemb na ci engrais ak jiw ñu ngi koy wax ne ñu ngi koy jaaral si yoon léegi nag ñu ngi ñaax baykat yi aussi ci côté boobu ñu gaaw jëli jiw yi ci bu ñu leen wooyee ndax bu fekkee ne magasin yi doyul jiw bi ak engrais bu dajee ci benn place te amoo foo ko denc mun naa indi gàllankoor ci wàllu nawet bi kon loolu aussi matuwaay la woo xam ne yii nii ñun am nañ ci responsabilité opérateur bi am na ci responsabilité mais baykat bi aussi am na ci responsabilité jiw moom naka jekk toujours dañuy wax am na jiw bu baax mais liñ seetlu daaw te nga xam ne moom la ñuy rapport jox ay chiffres ñu topp ko ñun nawet bi yëpp parce que ñun campagne bi dañ koy topp bis bu aay bu nekk dañuy joxe suñu rapport gis nañ ne jiw bi boo jëlee téeméer ba lu mat juróom-ñeent fukk ba ak juróom-ñaar yëpp jiw bu baax la li ci jiw bu bon aussi bu fekkee ne commission yi samp am nañ aussi seen warugar ak seen yelleef yoo xam ne mën nañu dàq ki nga xam ne kii ni indi nañu jiw boo xam ne méngoowut ak liñ ko sant loolu aussi yoon moo leen ko jox kon ci gàttal daal maanaam jiw bu baax moom wax dëgg yàlla joxewoon nañ ko daaw boo jëlee téeméer bu nekk presque juróom-ñeent fukk ba ak juróom-ñaar yëpp wala lu ko ëpp yëpp jiw bu baax la buñ leen jox. taw bu njëkk ci Saloum xayma gi nag ci kilomètres yi nga xamante ni moom la daal di toll ci diwaan yi jëm nag ci tàmbali mbay mi Samba Gaye ci woyulu kàddoom mu ngi cay dikk ak ñun ñu teewlu ko. ñu ki benn fan ci weeru juin jot dañoo am taw boo xam ne bii nii li ci ëpp muy 20 millimètres boo ko xaymaa mooy boo jëlee mètre carré bu nekk wàccee na fa 20 litres ndox loolu ñu ngi ko nemmeekoo ci commune bu ñuy wax Ngayen Sabax li gën a néew mooy 3 millimètres côté Gandiaye loolu nag li muy indi moo di ne xëy na ñi nga xam ne faru woon nañ muy jiw bi ci noor bi te taw amagut mun naa am yenn yi dana sax mais nag ñu ngi aussi ñaax suñu bokk baykat yi ñi gën a taxaw xaaraale tuuti ba nga xam ne wóor nañu ne nawet bi commencé na ndaxte mun naa am 20 millimètres yooyu mais doyul pour que nit mën a ji mboq wala moo ji gerte même jigu sax teelagum na mais am na ñuy def nag faru nga xam ne xam nga jiw dugub moo ci gën a yomb boo indi 9 kilos mën nga ci jël hectare kon su faroo boo doxul mën nga ji at mais gerte ak mboq dafa cher boo xam ne ku ko ci am dangay xaar ba nga wóor na leen ni nawet bi commencé na nga doog ko ji te loolu aussi ñi nga xam ne ñoo yore xam-xam bi ci wàllu jaww jeeg yu yëpp ñu génneeguñu xibaar bu mel noonu kon ñu ngi leen di ñaan ñu taaxeerlu ba ci kanam waa ren sax ñoom ñu ngi ci commission yi ndax loolu yëpp boo gisee ñi def ko pour leeral ak aussi sécuriser ndax loolu yoon moo leen ko sant mu bokk ci seen warugar di saytu jiw bi ànd ak service technique ànd ak baykat yi ànd ak maire yi mooy élus locaux yi ñoom ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci sous commission yi nga xam ne ñoom ñooy saytu jiw bi loolu ba léegi ñu ngi continuer di ko def camion bu taxaw wàccee jiw wala nga wàccee engrais dana am force de défense ak sécurité bu teew ñu ubbi ko seet ba xam li ñu waxoon ne moom lañ war a indi dëppoo na ak li fournisseur bi indi mooy opérateur. dañuy desandi ba léegi rek ci wàllub mbay meek jigéen ñi jafe-jafe gi nga xamante ne moom la ñu ca am mu di nag mbirub suuf saa nag su nawet si daal di teroo jigéen ñi dañuy bëgg a sóobu ci mbay mi waaye ngir ñu jotee suuf suñu moomal seen bopp daal jafe-jafe la ci ñoom dañ leen koy faral di leen ko luwe bu ñu sukkandikoo ci kàddu Adja Ndiouk Mbay mi présidente nationale jigéenu Sénégal yi ñu teewlu ko. fan yëpp maa ngi ci àll bi ndax problème bu suuf ndax suuf si dañ ñu koy luwe ren da cee gën a métti ndax su fekkee ne dañ ne jigéen du donn suuf jigéen amul suuf fenn jëkkëram ay am suuf
suuf mbaa mu dem luwee ji ko lan lañ la koy yee fukki junni ak juróom ba ñaar fukki junni surtout ren ak ni jamono bi méttee bu la état subventionné wul nga war ko jëndi gerte ca marché ba jënd fa engrais mbaa yow di nga béy mbaa di nga dund déedéet na état fexe jël mesure yu war na jël ay matuwaayam mu fexe ba dootuñ ñu luwee suuf luyees bi métti na lool te ci lañu bokk jigéen ñi turé man xeex naa ba tay nag damay wax l'accès et le contrôle des terres par les femmes jigéen ñi dañ jot suuf si ba pare contrôler ko seen bopp ñu def ko seen moomeel mais ba léegi dara moo tax toujours may état woo naa état yëpp mais kenn dégguma ñu pencoo suuf si ak mbay mi assise de l'agriculture et du foncier buñ ko pencoo loolu dana jeex dina permettre état du Sénégal mu xeex suuf soosu nga xam ne ñu ngi koy luyee jigéen ñi mbay mi aussi danañ ci def ba nga xam ne dootuñ ko am jafe-jafe mais ba tey dafa mel ne kenn dégguma en tout cas jigéen ñi sonn nañ ci àll bi métti nañ ci àll bi même waxuma jigéen même góor ñi am na ñoo xam ne dañ leen di luyee suuf te teguñ ko fenn maa moom suuf sama suuf maam la wala ñu abal la bu nawet bi jeexee ñu nanguwaat suuf sax bu nawet jotatee bu la abalul nga dem luyee métti na état bi jël ay mesures mu xeex suuf soosu ñuy luyee jigéen ñi sonn nañ ci àll bi te loolu ci violence la bokk sax jël suuf ne la luyee naa la fukki junni nga luyee ko yow bu fekkee ne état subventionné wu la nga dem ca marché ba jënd kilo gerte bi ñaari téeméer ak ñeent fukk hectare bu ne lan nga ciy def téeméeri kilo muy 110 000 120 000 nga jënd engrais ca marché ba subventionné wu la muy 13 000 ay 18 000 hectare bu ne ñetti saako tracteur bi ñëwagul nga war koo luyee juróom-ñaari junni wala juróomi junni semoir bi ñëwagul muy chinois yi usine ñëwagul nga di ko luyee yow est-ce que boobee di nga dund bay dundal keneen déedéet du am te nag grande puissance yëpp mbay la ñu dundee réew yu mag yëpp mbay la ñu dundee Sénégal am na suuf am na ngelaw am na naaj am na ndox mais lan moo tax doxul loolu lañ war a seet te loolu yëpp mooy problème mu luyaas suuf problème mu ñàkk jiw bi nga xam ne état bu la subventionné nga dem ca marché ba mu cher kon nañu dimbali ñu am suuf metti na ndax comme ni nga ko waxee nee nga nawet même bu dul taw bu njëkk bi taw la nawet bi ñëw na nañ teel jox ñu jiw bi jox ñu engrais te engrais bi ak jiw bi na ñëwandoo ndax bu ñëwandoo boo jiyee rek su boobaa day neex jigéen ñi bay dundal réew mi dundal Sénégal ba dundal extérieur. taxawaayu opérateur yi nag jëm ci mbay meek jiw gi nga xam ne mooy bàyyeekoo ci nguur gi financement yi nga xamante ne bii moom mooy daal di am ak nañu koy daal di yëkkatee ba baykat yi mën ci gis seen bopp Mata Jaxate Ñas nekk opérateur économique la ñu ciy daal di teewlu. opérateur boobu su fekkee amul xaalis benn li ñuy jënd am na ci ñu bëri duñ jënd gerte ndax amuñ xaalis bu ñu jëndee dinañ am départ benn stock rek ne état bi am na 100 tonnes service bi ñëw xool ko constaté na am na 100 tonnes mais comme service bi doté wuñ ko de moyens suffisants pour que mu mën di wër semaine bu nekk stock bi mais day oo opérateur bi ne ko ana stock bi fu mu toll ndaa dooleeku na wala nangam mu ne waaw mu noté c'est imaginaire état bi ne ñun kat jënd nañ 3000 tonnes yoo xam ne dañ ko denc pour jox ko baykat yi alors boo demee sur le terrain doo fa fekk 3000 tonnes c'est un problème donc gerte googu xam ne du jiw dañ ko war a jënd opérateur war koo jënd te fan la koy jëndee mooy ci li ñoroon comme dara ñorul fan lañ jënd dara newu fi dara ñorutoon daaw l'année précédente amuñ récolte bu baax léegi nag opérateur bi amul moyen nga xam ne moom li ci ëpp da koy lebal état bi boru daawam bi fayeguñ mais mënut ko te préfinancé te banque bi moom nee na bor du am rek mënut ko te préfinancé donc ay gymnastique la yoo xam ne tant que nekkuloo ci terrain bi la réalité mënuloo ko xam loolu nag la ñuy ñaax ci lépp mooy baykat bi dafa war a sentir ne ndimbal na sa fekk loxol borom parce que ki lay dimbale daf lay fekk ca waaro mën laa dimbale mais bu la fekkul ci waaro du la mën a dimbale ren engrais gën naa yomb lool gerte gën naa yomb lool mais ren la problème yow gis nga nawet amee crise da lay topp 5 ans nawet bii ñu génn baykat bi amul lu mu fayee boru banque am te kenn waxu ci du assurance du banque du état aucune intervention te baykat bi mënul bay te deful crédit boobu mu ngi fi en souffrance kenn mënu ko fay y a un problème boo xam ne état yi fi jaaroon yépp defoon nañ ci ay part ngay ñëw fekk baykat bi yore bor boo xam ne cas de force majeure wala catastrophe naturelle la ko andi nga génn nga ne bor bii kat dinaa ci dugal sama loxo pour que baykat bi mën a soulager wu mën a jëlaat bor bay loolu dafa waroon am ren te am c'est un problème lu mu bagage bi yomb duñ ko mën a jënd fi lay def et bu ñu demee tuuti da nga ci xam dara loolu nag dama jàpp ne ñi ngi def dialogue national tey pour waxtaanee jàmmi réew mi baax na lool waaye jàmm réew mi li muy neex bala nga ne naam ne fa il faut que nit ñi am lu ñu dundee pour mën a nekk fi réew bi pour mu dem il faut que mbay mi dox te mbay mi problème bi mu am wax naa la ko mënuloo dem ci banque mu lebal saa booy lebal nit ki ne ko da nga fay assurance force ñu signé ko bàyyi poste bu amee problème kenn du jóg kenn du ci wax te baykat bi amul benn mécanisme bu muy toppee assurance loolu mooy cas bi fi nekk tey. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew mairie bu Kaolack tàmbali nag daal di campagne waajal nawet bi mu di nag wàqi canal yi jag-jagal quartier yi ci seen i ay melokaan ñu cay xamle sax nag ne liggéey boobu lii doonul ndorteel bi ndax tàmbali woon nañu ko ci ay weer ci gannaaw ci yeneen i fànn yu wuuteek Aliou Badara Diop. mairie bu Kaolack nangaan door li nga xamante moo di campagne pré-hivernale loolu nag jëm ci li nga xamante ni moo ñeel wàllum nawet bi nga xamante ni ñu ngi ciy jublu mu doon situation boo xam ne jamono toll ñu ngi koy nemmeeku nag ci li nga xam moo di dëkk Mbosi Kumba jigéen bi lii ay liggéey yu am solo fa tar ñëwaat li nga xam moo di canal yi wante nag gën a jagalaat li nga xam moo di quartier yi nga xamante ni seen melukaan jéggi na dayo lool Ndeye Ma Jigéen Diouf moom la door adjointe au maire bu commune bu Kaolack ndangaan wante nag doon ki nga xam ne moo leen dénk wàllu assainissement di wax ne rek activités yi commencé nañ ko il y a 2 mois wala plus de 2 mois de cela parce que am na activité boo xam ne moo ko jiitu nekkoon VSD coordinatrice bi nekk Ya Assou Sarr boobu remblai lañ doon def nettoiement enlèvement de dépotoir d'ordures sauvages parce que yooyu ñooy activités yi nga xam ne en général mooy téye ndox mi bi ñu paree ñu defaat beneen opération coup de poing def terrassement def nivellement ci yenn quartiers yi nga xam ni dañu am ay point bas te foofu aussi ku ne point bas loolu dafay indi ndox mi mu toog ci loolu nag la semaine passée la ñu commencé curage mécanique ak curage manuel actuellement boo duggee ci marché central bi de bout en bout ak le centre ville curage manuel bi mi ngi fa nekk di si liggéey bu mucc ayib. comportement population bi nga xam ne nekk fii ci dëkk Mbosi Kumba jigéen bi nag war nañ ko soppi bu baax a baax ngir ko mën a jàppale li nga xamante ni moo di mairie bu Kaolack ndangaan ci lu ñeel nekkinu askan bi wante yenn saa yi mën nañ ci faral di gis sabotage bu doy waar. waaw population bi li war a nekk mooy un changement de comportement pour un développement durable de notre chère commune Kaolack mënta defaru tant que ay doomam ay ndawam parewuñ pour soppi seeni doxalin tey dama yaakaar ni canal bi nga xam ni yóbbu ndoxu taw kese mooy njëriñam canal boobu warta am ndox tant que nawet ñëwul mais canal yi da nga fay fekk branchement clandestin da nga fay fekk dépotoir d'ordures loo xalaat rek mi ngi ci biir canal yi li ñuy gën a sonal nag mooy branchement clandestin tabax sa kër lu ne yanji au lieu nga def fosse di ko aspirer heure bu feesee mais da ngay jël say tuyau branché ko ci biir canal bi donc lépp loo xam ni eaux usées yaa ngi koy utiliser si biir kër gi après day dugg ci biir canal bi loolu aussi ça sera un danger public sur le plan sanitaire bu nawet bi ñëwee. moo xam fatar ñi li nga xam moo di canal yi wala sax boog defaraat li nga xamante moo di yoon yi nga xamante ni ndox mi war na fa mën a jaar ba ci li nga xamante moo di marché central bu Kaolack ndangaan situation boobu leen nemmeeku jamono toll nag fi nga xamante ni mooy ci dëkk Mbosi Kumba jigéen bi ci waajtaay nawet bi nga xamante ni nag taw bu njëkk bi lee wàcc na fi ginnaaw nag bi ñu sukkandiku ci ki nga xamante moo di adjointe au maire bu commune bu Kaolack ndangaan di Ndeye Ma Jigéen Diouf jàpp ne wàllum inondation moo atu ren bi le nag dëkk Mbosi Kumba jigéen bi lee mën na ci mucc bu baax a baax. Ma Jigéen Diouf nag mu ngi ñuy daal di xamal sax nag ne bërëb yi nga xamante ne bii jot nañ leen a tàmbalee wàqi ci diwaan bu Kaolack ak fa nga xamante ne bii foofu la ñu nar a dem teeri jee liggéey boobu leen nga xamante ne soobu nañu ca ak jumtukaay ya ñu ca nar a àndal kàddoom ci waxukaay Aliou Badara Diop. ñun nag ñu ngi ci curage mécanique bi def nañ le canal de Casaville jaar Passoir jaar Jaleñ dugg Medina Mbaba def nañ le canal de Sara arrêt Lamine Mbaye continuer ba rond point Passoir bi ñu taxawee foofu actuellement ñu ngi jëm ci canal yi nga xam ni mooy les 2 canaux à terre yi nga xam ne day dem directement ci déversoir ba dem Medina Mbaba fi ñuy wax bande Dawsu vraiment ñu ngi ciy liggéey bu mucc ayib liggéey bi nag dañ ko def curage mécanique buñ ko defee suufu pont yi curage manuel day ñëw nettoyer et en même temps dañu def suñu ay camions yi nga xam ne commune moo ko moom teg suñu pelle chargeur lu ñu teg camions yi dañ koy jël yóbbu ko ci fan yi nag am nañ appui Sonaget vraiment liggéey bi mi ngi gën a gaaw yaakaar naa ni daal d'ici quelques jours incha allah balaa yàlla di ubbi ndoxam bi à 100% dina fekk exutoire yëpp fluide nga xam ne ndox mi dina dem directement foofu parce que ndox moom nga xam ne tey dafay wal di propager wu ñu naan fii am na inondation fii am na stagnant bu fekkee ay ndoxu gaanuwaay wala ay ndoxu sangu da ciy nekk di nga gis ne odorat bi du neex microbe yi dañuy nekk ci biir coloration bi aussi di nga xam ne lii du ndoxu taw kese vraiment ñu ngi ñaan suñu mag ñi ñu waxtaan ak xale yi di ñaan ndaw yi aussi ñu xam ne le développement d'un pays ne dépend pas de l'argent mais plutôt d'un changement de mentalité te yaakaar naa ni bu ñu amee maire bi nga xam ne bu mel ni Serigne Mboup loo yëkkati pour lu jëm ci Kaolack mu financé ko sans calcul yaakaar naa ni lii war mooy ndaw yu dajaloo bokk benn xalaat xàcceendoo dóorandoo pour nga xam ne depuis l'accession de monsieur le maire Serigne Mboup à la tête de la commune moom li ko war ci canal yi mi ngi koy def de bout en bout ci loolu nag prévision météo wax nañ ni ndox mi dina bari lool sax donc loolu tamit am na ci yeneen jéego yoo xam ni am na moom yi nga xam ne mi ngi koy waaje xalaat pour teg ko bu ndox bi bëri naka la ñuy def pour dimbali askan bi li ñu ci mën a wax daal mooy askan bi nañu xam ni incha allah comme nañ ko daan dundee depuis mu toog ba léegi moom son souci principal c'est le bien-être de la population te ci loolu dina fas yéene wut ay motopompe jàppalanteeg askan ba nga xam ni ndox mi bu baree dina leen génne seen kër yi teg ko ci yoon yi ñun aussi dinañ def ay tranchées def ay système de drainage yoo xam ni vraiment ndox mi dina jóge ci kër yi wala directement dem ci géej.
Serigne Mboup mi maire bu Kaolack nag mu ngay daal di addu di sàkku nag ci état bu Sénégal ngir nag ñu jàppale diwaan bu Kaolack ndax soxla nañu ko lool teg ci itam muy addu nag ci mbiru vidéo yi nga xamante ne bi ay nit dañu koy jël ci yenn ci quartier ji Kaolack di ko daal di tasaare muy daal di firndeel salte gi nga xam ne moo nekk ci diwaan bi kaddu monsieur le maire ci la ñuy teewlu. ñun bi ñuy bëgg Kaolack jaaruñ ci benn parti jaaruñ ci kenn mu jaaxaloon ñu bari pronostic yëpp dañ ne la mënoo gagné ñu ñëw gagné waxuma la gagné raw gàddu dañoo gagné 64% amul benn capital régional fii ci Sénégal bu élection am waxuma la parti sax bu am 64% mais mouvement ànd nawle am 64 kon ñun loolu dañ koo xam ba moo tax tamit continué wuñ di def ay action politique kon nag liñ bëgg ñaan Kaolack waaye ñu jàppale ci liggéey bi ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba guddi wala ba ngoon ñuy ñëw ci quartier di weer quartier bi te ku demoon seen kër filmer ko du leen neex nañ dimbale quartier bi tàng seen sutura buñ fa gisee lu naqari ñu ñëw ci mairie bi wax ko wala ñu woo quartier bi ne leen kaay leen xool lii yéen fi sotti mbalit mi yéen a ko war a maire adjoint bi yor loolu muy ma jigéen mi ngi ànd ak jeune ministère ñu di ko def waaye gannaaw ci loolu tamit ñi ngi wax état bi na dimbale Kaolack ñun Kaolack dañoo judd fekk ko fi canaux yi fi nekk yëpp dañoo judd fekk tali yi dañoo judd fekk ko kon nañ jóg ñoom programme yi nga xam ne moom lañ def ko ci région yi di ko def dëkk bu sell bi Touba di ko def Rufisque di ko def Dakar ñaari pont rek yu ñu def Dakar xaalis ba fa nekk rek réglal na Kaolack seen problème te kon nag loolu buñ ko deful rek dañuy gën a yokk fii problème coow li bari mu nekk ñoo xam ne nii duñ bëgg dëkk bi tey ñu ngi coppat fii ci parti bi suba ñu nekkaat coppat bi ci parti bi di wër di fekk population bi seen métti gi ñu nekk fa di leen ko jaay ñooñu dama ne bu ñuy kàcciri ñoom lañ war a gën a kàcciri ku dikk ci quartier di la jooyloo sa métit na commencé réparer na commencé defar bu la dikkee ne quartier bi dafa salté moom na ñëw ak ki peelam ak yooyu ne la kaay leen ñu defar kooku bu ko filmé ne ñun kat ñi ngi jàppale quartier bi kooku danañ xam ne ñi ngi jàppale waaye ñëw pour weer quartier bi di wóor la fa nekk te la fa nekk tamit ñoo ko fa def waaw la fa nekk ñoo ko fa def buñ fexe woon daal ba kano yi kenn ki sotti mbalit ndox mi bu ñëwee dana dem waaye même biñ ki sottee mbalit buñ ñëwee di ko dindi na quartier bi jóg fexe ba buñ ko dindee buñ fa sotti waan mbalit loolu daal laa ciy wax te looloo tax sax ma ne jëloon naa initiative te dinaa ko continuer ñi nga xam ne dañuy yàq te xam nañ ma yóbbu leen ci yoon waaye nag dinaa jëlaat benn initiative woote waat xëy na kañ lay doon ñu def benn dialogue de réconciliation parce que mën naa am fii ci dëkk bi fukki nit wala ñaar fukki nit ñooy yàq dëkk bi nga bëgg a wax waa Kaolack baaxuñ toujours nit dikk ne ma waa Kaolack baaxuñ mën a déedéet neel waxkat yi am na waxkat yoo xam ne ñoo baaxul mais Kaolack dëkk bu baax la Kaolack dëkk bu barke yàlla barkeel la ñi baax a fi ëpp doole kon nag nañ fexe ñu baax ñooñu li baax liñ baax ñu génne ko ñi nga xam dañuy yàq dëkk bi ñu jéem leen a dénoncé bu kàcciri waree ci man ñu yóbbu leen ci yoon ñu kàcciri leen noonu la ñuy daal di wéyee nag dem ca diwaan bu Ngayeen Sabax ak jafe-jafe yu tar ya nga xamante ne bi askan wa moom la ñuy daal di dund jëm nag ci ñàkkum ndox gu ñàkk doy teg ci tamit nag ndox ma setut ba tax na jamono ji askan wi ci teen yi dañuy daal di wëggee ngir mën a am ndox mu ñu jëfandikoo muy jafe-jafe forage ak Seydina Alioune Keita. commune Ngayeen su fekkee am na dëkk buy naan ndox mandi yaakaar naa ne bariwul. am ndox bu sell te doy sa diwaanu Ngayeen Sabax jamono bi jéggam siraat la ko jiite bokk moomeel ba di Kumba Gaye di ko tëggal. ndax forage Ngayeen dafa yàgg depuis les années 2009 jamono yi ñu koy installé Ngayeen population bi fu mu tolloon ak fu mu toll léegi du benn population dafa multiplier presque par 3 mu nekkoon forage bu ndaw forage boobu attanatul population bi 1 2 forage bi bassin bi mbànd mi ci kaw dafay senn bu métti ba nga xam ne ndox mu ñu root day sotteeku 3e bi mooy transhumance yi côté boobu la ñuy ëppee ndax ñun dañu am forêt classée ce qui fait que population yi mënatuñ am sax ndox mu ñu naan. loolee sax moo yóbbee ba askan wi jamono bi dañoo delluwaat rek ci teen yi ngir mën a am ndox. parce que teen yi fa nekkoon yëpp quartier par quartier nit ñi jël nañ ko léegi branché fa ay pompe électrique wut ay mband yu mag teg ko fa muy rootee ci teen bi di sotti ci mband yi nit ñi di utiliser ndoxam teen mañ daan jëfandikoo les années 60 kon ñun delluwaat nañ ci teen yi. mbir mi nag doy waar lool ba jéggi dayoo maire commune ba di Kumba Gaye di sàkku rek ci kilifa nguur gi ñu dugal ci seen yoxo. li fi nekk mooy forage Ngayeen forage bu ndaw la forage Daaru Mbapp bënd nañ ko mais amagul bassin bi ci kaw cela veut dire kon forage Daaru Mbapp buñ ko réceptionné woon jël ko jox ko ñañ ko war a jox ñu pompé ko directement mu dem ci tuyau ndox bi même bu amul château d'eau ndox mi dana daw ci tuyau yi nit ñi mën a naan correctement. Nioro Drip Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Njaafaat Passy jàpp Sokone ñu daal di dem nag ci wàllub jàng ak jàngale geek ndaje gi nga xamante ne bii ñu ngi ko doon amal ca makkaanub gouverneur muy CRD boo xamante ne bii amal nañu ko ci teewaayu nag kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllub jàng ak jàngale bi waajuru ndongo yi ñuy waxtaan nag jëm ci waajal examen yi ci atub ren jile ngir xool nag ba gis ne lépp loo xam ne résultat la buy tukkee ci examen yi dina daal di yemb comme ni ñu ko daal di
bëggee kaddu inspecteur Samba Diakhaté muy IA bu Kaolack la ñu teewlu. tey dañu daje ci gouvernance su Kaolack ndaje mi monsieur le gouverneur de région jiite ko mu nekk ndaje mu am solo ñu bokk kook parents d'élèves yi ak acteurs yëpp ànd kook préfet yi IEF yi syndicat yi kenn desul chef d'établissement yi pour xalaat présenter li nga xam ne maanaam ren noonu la examen yi di tëddee mais sottante ci xalaat ñëpp feddaliwaat seen taxawaay ngir jàppale système éducatif ngir jàppale académie bi ngir jàppale IEF yi pour que résultat yi pour que ñu am examen yu mucc ay commencé nañu liggéey bi yàgg na mais tey dañ ko gën a feddali pour que li ñuy ci maanaam jéego yi des ñu mën koo mottali ba examen yi nekk ñu def ko dans de bonnes conditions ku wax Kaolack wax mbiru inondation fexe nañu ba centre yi ñu jël nekk centre yi gën ci wàllu maanaam mucc ci inondation mais terewul ni Kaolack bindoo terewul bu tawee ndox mën na am mais sapeur pompier yi fàttali nañu seen taxawaay pour loolu bu amee ñu mën ko daal di gaaw a xeex beneen bi mooy sécurisation centre yi danañu continuer lépp motuwaay bu ci war état dana ko jël ñu dalal xelu enseignants yi xelu parents d'élèves yi di leen gën a ñaan ñu gën a jàpp ci organisation examen yi pour que ñu mën a am examen yu mucc ay wàllu état civil élèves yi nga xam ne malgré effort yi ñuy def amuñu tey kayitu juddu bari nañu lool ba jéggi dayoo fii ci région Kaolack ndax bu ñu xoolee ci wàllu maanaam CFE ci ñaar fukki junni ak ñeenti candidats yi nga xam ni teg na daanaka juróom-ñeenti junni yëpp amuñu pièce d'état civil maanaam lu ñu naan kayitu juddu loolu nag jaaduwul te ñuy fàttali ne kayitu juddu responsabilité parent bi la pour xale bi am ko mais état bi nag xam na jafe-jafe yi am ba tax mu accompagner leen tey premier ministre joxe na ci ay instructions yu wóor gouverneur yi ànd ko ñun di ko doxal dëgg yàlla ñu war a fexe ba lii muy wàññeeku bu baax. jafe-jafe examen yi nag ci diwaan bi wàllub état civil bokk na ci ndax nag ndongo yu bari ñu ngi wëy te amuñu kayitu juddu waaye jëm tamit ci téléphone yi nga xamante ne bi ndongo yi léegi dañu koy duggal ci centre yi nga xam ne foofu la ñuy defee examen ki nga xam ne moom mooy Samba Diakhaté daal dina ci addu ci wëylu kàddoom ñu teewlu ko. xale yi nañ leen di wutal kayitu juddu bu ñu dugg ci école bi dañ leen di accepter ngir bañ rek ñu loru ñu bañ a jàng mais terewul war na waajur bi mu déposer kayitu juddu bu ko amul it na fexe ba teel cee jëm ba ñu mën a yóbbu kayitu juddu ba ci école ba loolu daal la ñuy jàpp ne bu ñu ko defee incha allahu wax dëgg yàlla dinañu mën a gën a taxawu njàngu. waaw xam nga lépp lu jëm ci téléphone ak lu xeetoo jumtukaay yoo xam ne rek mën na andi lu ñu naan tricherie wala examen bi du leer wala nit ki am taxawaay boo xam ni dañu koy soupçonné rek loolu yëpp dañu ko tere ci centre yi ñu koy fàttali élèves yi di ko fàttali waajur yi pour ñu jàpp gën a waxtaan ak xale yi nañu tàmm dem ci centre ba sans seeni téléphone wala lu ñu naan objet connecté moo xam ay montre boo xam ne mën nga ci jokkoo wala leneen yooyu yëpp dañu ko tere loolu daal ñoo ngi leen koy fàttali dinañu continuer sensibilisation fi ba bag bi mais ñu yaakaar ne wax dëgg yàlla ren ji parents yi dinañu mën a gën a yee xale yi pour que dëgg yàlla lii amoon daaw mu bañ fi am waaw loolu lu am solo la ndax bac dafa nekk examen boo xam ne examen yëpp Sénégal dañu war nekk examen yoo xam ne dañu crédible ba ñu mën ñoo respecté fu ñu ko yóbbu ci àdduna waaw xam nga wàllu entrée en sixième maanaam tey ministère éducation ànd kook primature jël nañ ci mesure bu am solo li ñu bëgg mooy incha allah ñu mën ko supprimer en 2026 décision boobu dañu koy rafetlu ndax ñëpp xam nañu ne dafa nekkoon gàllankoor te bu ñu ko lii ak wàllu kayitu juddu yi sax waajur yu bari dañ daan wax naan pour sama doom am chance dem sixième il faut mu wàññi atam kut ko kut loolu ñëpp xam nañ ni jaaduwul fraude la ñu koy fàttali ko defee suppression entrée en sixième boobu daal dina mën a gën a yomb lu bari ndax CFE day nekk diplôme boo xam ne effectivement day tax xale bi mën a continuer ay études am bu ko defee lu ñu naan obligation scolaire maanaam xale bi bu diggante juróom-benni at ba fukki at ak juróom-benn dafa war a jàng dara waru koo téye dara waru koo teree jàng loolu ñu mën koo doxal et que fukki at yi nga xam ne war na ko def ci cycle fondamental ba troisième loolu aussi ñu mën koo mottali. Bara Gaye moom mooy président waajuru ndongo yi ci teewaayam nag ca CRD ba mu jukki kàddu jëm nag ci ñoom seen taxawaay ci seen mbootaay bi jëm nag ci wàllub examen yi kàddoom la ñuy teewlu. CRD bi d'abord dañ ci génn ak benn sentiment de confiance li ko waral mooy inspecteur d'académie bi nga xam ni moo nekk maître d'œuvre bu cérémonie bi ñu doon def sous la supervision de monsieur le gouverneur won nañu anam yi nga xam ni noonu lañ waajale examen yi li ko tàmbale ci CFEE ba ci baccalauréat en passant par le BFM. wax nañ nombre statistique yi wax nañ centre yi wax nañ jury yi wax nañ matukaay ba liste sax établissement yi nga xam wala centre d'examen yi nga xam ne sax bu tawee jafe-jafe am fa ak yan mesure lañ war a jël bu balaa boobu ñu mën a changer dem ci beneen école ñun ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves li ci suñ taxawaay mooy fexe ba yombalal examen yi ñu am ci biir centre d'examen yi la cay suñu wàll nag mooy d'abord ànd ak chef de centre yi préparer terrain bi setal école bi setal salle de classe yi defar douche yi fexe ba examinateurs yi nga xam ne dinañ ñëw ñu accueillir leen ñi nga am fu ñu dalal ñu
dalal leen ñi nga xam ni amuñu foo xam ni sax bu doon zone rurale yi fu nu lekk wala dara ñu fexe ba toppatoo leen ba mën leen a créer loo xam ne bu lekk jotee dinañ mën a lekk ba pare boole ci tim waajal suñu ndongo yi suñ candidat yi nga xam ni waajtaay bi ma nga war a tàmbalee ci école bu ubbi ba ni ñu yegsee ci tey bii boole koog nag fan yu mujj ñu veillé ci ñoom ba protéger seen sécurité ba dara du leen gàllankoor ngir ñu dem ci examen yi fexe ban am seen carte d'identité nationale à leur disposition plus la convocation et comme ni ko inspecteur waxee fexe ba def tout pour que xale bi lépp loo xam ni dana tax ñu génn ko ci centre mu demee ni ay portable la dara ñu fexe ba loolu parent d'élève bu ne balaa sa doomu jóge kër ga nga vérifier loolu ba loolu mën a nekk. union régionale lu nag étudiant yu Kaolack yi doon amal nag janook taskatu xibaar yi di jukki nag seen jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy am ci biir université yi jëm nag ci seen wàllub jàng wàllub dëkkuwaay ba seen wàllub dund kaddu Mama Fatou Danso mi nga xam ne moom mooy présidente mbootaay boobulee la ñuy teewlu. dañoo gis ne ñun jiite dañoo nekk di dund ay problèmes yu métti situation yu difficile problème de logement problème sociaux ñi gis ne loolu noonu ñun en tant que étudiant mën nañ ci apporter solution loolu moo taxoon ñu ne xaaral ñu woote suñu naataango journaliste yi ñu expliquer leen solution boo xamante ne ñun am nañ ko en tête fas yéene kaa partager ak les parties prenantes c'est-à-dire les étudiants ñu exposer la solution. waaye difficulté yi ñuy rencontrer moom mooy problème de logement parce que da ngay jógee Kaolack ñëw Dakar amoo fi mbokk amoo fi parent fi nga war a dëkk sax doo ko am te boo amul logement li ngay obligé def mooy retourner waat Kaolack dem toog foofu noonu te parents yi dañuy woo di wax ne sama doom mu ngi fiy toog amul logement Dakar loolu moo tax mu ñëw toog sama wet te toogaay bi muy toog nii neexuma su ma soñoon di dem jàngi comme ay moromam aussi les problèmes sociaux c'est-à-dire problème de logement aussi problème de ticket de restauration parce que boo nekkee université ticket ngay utiliser pour dugg ci restaurant yi léegi étudiant boobu noonu parfois day am problème pour am ticket mën a dem ci restaurant yi y a aussi parfois étudiants yi rencontré problème d'inscription comme les problèmes sociaux rek solution bi c'est Kopar Express dañoo toog waxtaan ci suñu biir ñu tënk ne ko ñun étudiants Kaolack waaye ñu ngi ci 29 000 et quelques étudiants ci Université Anta Diop de Dakar 29 000 personnes je pense que atu la war a doon warta nekk handicap atu mooy loo xamante ne daf ñoo war a dimbale ñu jëm ci kanam ñi xalaat ne 20 000 personnes yi rek ku nekk bu defee contribution 1000 francs dañuy am benn somme de 20 millions te avec ces 20 millions là ñun mën nañoo lijjanti des appartements aux alentours de l'université mën nañoo aussi régler certains cas sociaux yoo xamante ne étudiants yi dañ koy rencontre. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. soxna Mariama maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jaajëfal bu baax a baax xibaaru bitim réew yi des koy door fi nga xamante ci réew bu Rwanda wax ci nag benn annonce boo xamante ni nag jot nañ ko amal ginnaaw bi nga xamante jot nañ adduna yi daañu quitté li nga xam moo di kuréel gi di communauté économique des états de l'Afrique centrale réew bi la nag di réew Rwanda nag jamono toll moom jot na génn ci li nga xam moo di kuréel gi ni mel ginnaaw ñaar fukk ak juróom-benneelu édition bi nga xamante ni moo ñeel li di sommet de l'organisation bi nga xamante ni jot nañu ko amal ginnaaw samedi bi ñu génn foofu ci Malabo ca Kigali ci noonu nag jot nañu annoncé na li nga xam ne moo ñeel seen démission communauté économique des états de l'Afrique centrale. xabaar yi bitim réew. ñu dem ci réew bu Côte d'Ivoire nag ginnaaw nag expulsion bi nga xam ne jot nañu ko amal nag maanaam génne bi nga xam ne jot nañu ko nemmeeku ci li nga xam moo di élection présidentielle yi nag ak ñeent ci ay candidats yoo xam ne ngi bokkoon ci li nga xam moo di dàqante bi nga xamante moo war a am ci élection présidentielle yi foofu ci réew bu Côte d'Ivoire nag ñu war a xool nes mën a def ba soppi li nga xam moo di doxalinu réew mi nag ginnaaw bi nga jot nañu nemmeeku nag doxalin boo xam dafa gàll gusi loolu jëmal ci njiiti réew ma nag ay candidats yu bëri bëri yoo xam ne jotoon nañu déposé seen candidature nag ñeent ci ñoom jamono tol moom dàq nañ leen naruñ bokk ci li nga xam ne élection yi nga xamante ni fas nañu ko amal foofu ci réew bu Côte d'Ivoire. xabaar yi bitim réew. dañuy dem ci Colombie wax ci benn sénateur boo xamante ni dañ ko jot a blessé nag par balle ginnaaw benn attentat boo xam jot nañ ko nemmeeku nag li nag doon na mbir moo xamante ni jamono toll bu yéeme lool foofu ci réew bu Colombie nag ñu jàpp ne sénateur boobu la di woo tuulu Michael Uribe atam toll ci fanweeri at ak juróom-ñeent jotoon déclaré nga xam ne candidature am nag ci élection présidentielle fas nañ ko amal foofu ci réew bu Colombie moom may jamono toll moom mu ngi ca loolu hôpital ya ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku benn tentative boo xamante ni mën a si jàpp ni tentative d'assassinat la jëmale ci nga xam moo di sénateur bi la nag nga xamante mu ngi yeewu foofu ci réew bu Colombie. xabaar yi bitim réew. jeexale xibaar yi bitim réew yi soxna Mariama ci réew bu États-Unis nag ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku nag benn mbir moo xam jot na fa am ci déclaration bu am solo bi nga xamante ne kii la jiite réew ma di Donald Trump jot na ko amal nag lu jëm ci wàllum expulsion ñi nga xamante ni ñoo di way ressortissants yi foofu ci réew bu États-Unis nag bari na ci ay réew yoo xamante jamono toll dañu leen def persona non grata fa nga xam moo ci réew bu États-Unis leen doon loo xamante ni jamono toll nag moom lu lëmbee réew bu États-Unis nag ba tax na nag ki nga xam moo jiite réew mi di Donald Trump jota amal benn organisation bu takku boo xamante ni jëm ci ay soldats ma ay takki dar yoo xamante ni jamono toll moom ñu ngi taxaw temm ngir kat xeex li nga xamante moo ñeel li di wàllum kaaraange gi ci askan bi nekk foofu ci réew bu États-Unis. xabaar yi bitim réew. jaajëfal lu baax a baax soxna Mariama sant la gërëm la fii ni jëm ci xibaar bitim réew yi
yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañu may jàmm jaay ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokki auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak football jogante Sénégal Angleterre xam ngeen ni tey la foofu ca Nottingham Forest ci seen janook taskatu xibaar yi démb nag kii di Pape Thiaw ak Moussa Niakhité mi nga xamante ni Nottingham Forest dëkkam la am na ay kàddu yu mu yëkkati ñu déglu ko ci conférence de presse bi. J'espérais même pas un si beau on va dire cadeau mais. xam ngeen nag réew mu Sénégal mi ngi ci ñaar fukki jongante ak benn yoo xamante ni kenn daanu ko te loolu nag Pape Thiaw sax nee na loolu moom buggu cee jóge. yaakaar naa ni du ma am kàddu bu gën a rëy bii ndax. ak li fi jot a xew yëpp amoon naa gaañu boo xam ni taxoon na ma manqué coupe du monde bi suñu jongante ak Angleterre xam ngeen ni Morgan sama xarit la dañuy waxtaan lu bëree bëri rawatina ci wàllu coupe du monde bi ndax ma doon tooñ lu bare sax bi Angleterre dooree Sénégal ma naan ko bés dinañ ñëw dinañ daje ñu defaraat mbir mi waaye gis nga tey lii de destin def dajewaat nañ tey nag mbégte la ñu fekk suñu dëkk Nottingham ñu war ko doxalee fii di leen def lépp nag ak suñu kéem kàttan fippu bi ñu paree ci jogante bi nag sama xarito ak Morgan mu nekkoon ay kàddu Moussa Niakhité nekk doomu Sénégal te min loolu fi nga xamante ni moom mooy Nottingham Forest. yeneen jogante Suède dina laaleeg Algérie bu ñeenti waxtu jotee ba teg juróom fukki simili qualification euro si ñeenteelu bëccëg bi tey Finlande dina laaleeg Pologne Pays-Bas dina laaleeg Malte Roumanie dina laaleeg Chypre Saint-Marin dina laaleeg Autriche Serbie dina laaleeg Andorre Lettonie dina laaleeg Albanie ca Amérique du Sud nag daañu amal qualification bi foofu ci fukkeelu bëccëg beeg juróom-benn Bolivie di laaleeg Chili bu juróom-ñetti waxtu jotee Uruguay Venezuela lay laale bu 23h jotee Argentine Colombie 0h bu jotee Brésil Paraguay bu 0h jotee ba teg ñeent fukki simili ak juróom Pérou Équateur bu 1h jotee ba teg 30 minutes. ca Angleterre ñii di waa Leeds United nag teg nañ ci table bi ñaar fukki millions d'euros yu teg juróom-benn ngir jënd ki nga xamante ni moom mooy Habib Diarra. Coupe du monde canoë slalom 2025 Sénégal nag mi ngi dëggal boppam ci fi nga xam te moom mooy continent africain bi ne moo fi teg tànk waaye nag mondial bu métti la ñu def ñu jeexalee ko ak basketball national 1 fii ci sunum réew final four bi nag match retour bi Jeanne d'Arc daal di nay am ndam ci kanamu GBA daal di gagné li nga xam te ne moom mooy jogante la belle bi ci 72-74 ci jigéen ñi AS Ville de Dakar jël na jogante manche 1 bi nag ci final four bi nag ci kanamu Saint-Louis basket club. Sénégal mi ngi ci wàccaay ci mo Afro basket 2025 ba loolu sax tax na daañu amal jongante xarito ak seen diggante ak réewum France ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fa si xibaaru tàggat yaram jàngeen jëf. li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay yi ñu àndi ci ak Seydina Omar Cissé. laan bikum ñetti fanu ñaan yàlla ñetti fanu wéetal yàlla ñetti fanu jaamu yàlla moom la julliti Sénégal ak chrétien yu Sénégal xamal ci ñetti fan yi ñu weesu Le Soleil yéene kaay moo ñu ko xamal muy feetu tabaski ak pèlerinage bu Popenguine point ak yéene kaay na ko man faay tàmbalee ci tabaski bi kàddu ya nga xam ne kilifa diina yi fañ ko ca yëkkati yaw seetal xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom fa rafetlu taxawaayu taalibe yi ci liggéeyu chantier nekk Touba Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass Khadimul Umma xalifa bu Medina Baye moom fa ñaan nawet bii ñuy dugg mu nekk nawet bu barke Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes Tiwaawoon moom fa xam la ne xarum tabaski warta mën a nekk mukk luy jur fitna ci biir kër yi ndax sunna mu akkada la rek ku ko xamut fa lay wàcc réew mi yéen a kaay ne tabaski ren ji ak pèlerinage bu Popenguine moo xam Tiwaawoon Touba ak Popenguine kilifa yëkkati nañ fa ay kaddu njiiti réew
réew bu Sénégal nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci tabaski bi la gën a fës ci ay kaddu mooy fa xoo sénégalais yi ñuy gën di waxtaan dialogue ak dimbalante seen biir Monseigneur André Guèye ca Popenguine moom yëkkati na ay kaddu jëmale ko ci chrétien yi le point yéene kaay na ko 137e pèlerinage bu Popenguine bii jëwriñ ji dénk wàllu biir réew mi Jean-Baptiste Tine fa faa yëkkati kaddu di xam ne nag gouvernement bu Sénégal fa jël engagement fas yéene mottali liggéeyu sanctuaire marial ba léegi ko yéene kaay ne xutba imaam yi ci tabaski bi ginnaaw buñ delloo taalibéy jullit ñi ci yàlla wax leen lan mooy tabaski ak nuñ koy defee imaam ba ñuy wax imaam Babacar Ndour moom kaddu yu tàng jir waare bu saf-sàpp maanaam imaam Babacar Ndour fa dal fa attaqué nguur gu bees gi Diomaye ak Sonko yaw seetal imaam Babacar Ndour bu Cees daal fa wax mu ne réewum Sénégal jamono ji fa mel ne rek képp ko xam alal rek fa ngaa tooñ maanaam kenn waru fee am alal daal ci gàttal ndax soo xamee alal fañ lay woolu ci yoon di la fitnaal nee na fa mel ni daal ñii nguur gu bees gi fa ñoo bëgg a jël nit ñi daal yóbbu leen ci ak ndóol ñàkk te réew mu munti doon xam na fa ñu am xalal am na fa ay milliardaire ñu ne déetewaay fa caa yokk na secteur privé bi fañ koo xoj ci ay impôt moo tax mënuñoo def dara ñu ne déetewaay ba tey imaam Babacar Ndour mooy wax de nee na état bi mi ngi kaj ji dàq ay liggéeykat yu bëri ba pare defuñu dara ci créer ay emploi déedéet ñu ne déetewaay ñi ngi jàpp nit ñi deen tëj kaso rawatina fa ñuy tëj ñi nga xamante ne ñoo doon créer ay emploi turbine yéen a kaay mel ni ku daan ko imaam xam nga léegi tabaski bi jeex na waaye coono bi fa dellusiwaat ci borom kër yi ñaareel bu tabaski jàllee ci la yëf yi di gën a métti nag ci borom kër yi ndax fay fekk lañ xamoon yëpp def nañ ko ci tabaski bi balaa weer wee dee yëf yi fa nar a métti de saf sàpp lay def leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa fas yéene xamal tournée économique bët gànnaaru réew mi wal fajir yéen a kaay ne fa fas yéene dem na xool gisal boppam tolluwaay jafe-jafe ya askan way dund ñu fas yéene xeex ngir jëlee ko fa enquête yéen a kaay ne réewum Sénégal ak réewum Chine fa ñoo fas yéene jublu ci beneen doxalin bu yees yéen a kaay bi ne Sénégal daal fa bëgg a gën a dëgëral diggante mook réewum Chine seen ak jëflante boo xamante nag fay nekk nag gagnant-gagnant ku nekk fa ci gis boppam ci wàlluk infrastructure wàlluk courant bi wàlluk numérique ak industrie ak yeneen yi ni mel leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy na nguurug Sénégal fa ñoo dugg ci coow loo xam ne dëgg-dëgg jarut ko woon candidature Macky Sall pour jiite mbootaayu xeet yi ONU nguur gi fa cee dugal làmmeñam te ba léegi Macky Sall moom waxut ne candidat la ay wax rek la Mimi Touré fa attaqué Macky Sall ci candidature am boobu jëwriñ ji di Yacine Fall fa attaqué Macky Sall ci candidature am bi ak ñeneen ñoo xamante ne ci ay leaderu Pastef lañ bokk Le Quotidien na man lii fa maa jaaxal Amidou Thiaw ne Yacine Fall moom jëwriñ ji dénk wàllu bitim réew moom génn bi mu génn wax ci Macky Sall ak candidature am bi loolu moom faa ko ñaawlu ca info yéen a kaay Amidou Anne fa wax ne ay xibaar yoo xam ne dara nekkagul ci dëgg ay ruumandaat moom waxagul ne candidat la waa loolu lu ci nguur gi topp di jaar di coow ba Yacine Fall ministre bi di ci wax yu garaaw jëmale ko ci Macky Sall mais loolu erreur la li jar wax nag ba Libération wax ñu ko mooy 800 millions boo xam ne fañ koo këpp kees détourné ko ca Médis Sénégal diggante 2023 ak 2024 fa la tappala ga amee leeral yaa ngi ca biir yéene kaay ba la mu leeral moom L'Observateur yéene kaay mooy ab scandale tooxi doona bu am ca TFG directrice générale ba Penda Sow démbam fa koo dab ci ay jëf yu doy waar ay mbiru falsification document technique gu yaatoo yaatu nag na mbir yee demee léppang ca biir yéene kaay ba léese ko yéene kaay fa ñoo xamal ne Sophie Gladima suba fañ koy auditionné commission ba nekk ca haute cour de justice moo koy xamal tribune yéene kaay moom it fa ñoo xamal ne Moustapha Diakhaté fañ koo xoolu ca kanam takk der ya dig ndax ay kàddu yu mu yëkkati ci këru taskatu xibaar yi moo tax ñu xoolu ko ngir mu andi ay leeral ak firnde ca loolu moo xon info yéene kaay na ko faala ci yokkal Maodo Malick Mbaye moom it fañ koo convoqué pour judiciaire financier moo ko xoolu le 23 juin bii lay jàkkaloog attekat ya ci mbiru 500 millions yu la na mooya tàggat yaram jongante xaritoo tey bu 19h45 jotee Sénégal fay bal ak Angleterre record yéene kaay ne li test bu mag la ci Pape Thiaw fa ñoo war a fayeeku ndax Angleterre fa ñoo mbuqi woon ca coupe du monde ba ñetti bal ci dara kerek suñ jongante bu ñoog Irlande 1-1 la te Angleterre moo gën a baax Irlande kon buñ def lool Angleterre fa ñuy mbuqi wàdde baax na li baaxu te ñaaw lool mooy benn borom quincaillerie fañ koo rey jam ko ay paaka ci pegg buntu këram laa wax hab gang bu yore moto ñoo ko fekk mu taxaw ñu jam ko paaka mu dee ñu romb ko fa yëf yaa nga amee ca yëmbal Afia 6 lay si ko yéen a kaay moo ñu ko xamal info yéen a kaay moom it fa ñoo xamal ne benn douanier daal ay sandarma fañ koo topp fekk mu yore 50 kilogrammes yamba léegi xam nga douanier bi ni mu def fa accéléré otom ba rek xëtt jaar ci biir sandarma yi xaw tut mu rey leen sandarma yi tiré ay balu fetal léegi douanier ba fa mujj leen tëkku menacé ne fay xaru noonu la fexe rek ba rëcc ci daw moom douanier ba info yéen a kaay moo ñu ko xamal ba tey info yéen a kaay fa ñoo xamal mbir mu ñaaw te métti lool yaw seetal fa xam benn sénégalais
xale bu ñuy wax Ibrahima Seck fukki at la am ak ñeent fañ koo bojji paaka ay yoon yu bari fañ koo jam ba mu mujj faatu ñàkk ba kanam allah yëf yaa nga amee ca Angleterre yéene kaay bi na faa leen di wax ni yëf yi demee Ibrahima Seck fa am seen benn xarit bu ñëw seen kër reer bi mu reeree ba pare yaayam na ko gungee leen ko mu dem ñibbi biñ àndee ñoom ñëpp di ko gungee mu ñibbi ndekete yoo fa xam ñeenti xale yu góor yu taxaw yore seen paaka doon xaar seen xarit boobu génn ñu jam ko léegi biñ leen attaqué ñoom ñëpp fa ñoo daw mais Ibrahima Seck nag bi muy daw moom fa yore asma mënta daw lu yàgg léegi ci lañ ko jotee daal di ko jam paaka ba mu seddu guy maanaam du moom sax lañ soxla woon keneen lañ bëggoon a rey yéene kaay bi ne ñi ko rey nag fa ñoo àndoon ak benn soxna su am fanweeri at ak juróom-ñaar moom soxna su jàpp nañ ko jàpp nañ benn xale bu jigéen bu am fukki at ak ñeent jàpp nañ ñaari xale yu góor yu am fukki at ak ñeent ak fukki at ak juróom benn info yéene kaay ne Ibrahima Seck moomu ñu rey nag ca Angleterre li mujj wax ci dundam mooy ne man bëggumaa dee ndeysaan oh lii métti na daw na yaram te li ci gën a métti nag mooy ndeysaan yow fañ laa rey te yow defoo dara tooñoo kenn sa yoon nekku ci non lii fa métti trop mbokk yi li ma fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM ma juróom-ñeent fukk toftal benn xibaar yi ma fegoo woon ci Kodou Seck keneen ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momorlo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ko mu may jàmm nga am jàmm yàlla nañu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.